waye li valable na ci ji jamono jamono bi nek ñaarel nit dang ko yem ci wax lol mu waxa ba ngay yemu waye ñaarel boko sété wax rek ak jëfëm dañuy wuté kon képp ko xamné sa wax ak sa jëf dañu wuté rek ay bi duguna ci yow muy wamin nasima yu'jibu qawlu fi haq dunya té lol mo gëna bari fu ñu ci suñu jamono ko fi fal mu nek ministre bu défé discours nga né ñoomi baax ko fi fal balé président la bis bu défé discours nga né lepp jakna wala mu nek tay am manam ben maire wala mu nek tay yeneen ak yeneen yi ko ci fal bu defay discours rek way discours day mujjidu don dara ñi mujjidi diko dubal ci ay tourwal mujjigi mu tassaro bañ koy konté tiaf fofu rek lay mujjii kon wax ju rafet bari na fi way li te jëm na ji moy jëf ju rafet wax jo xamni wax mo manam jëf moko lal ju rafet rafet way wax rek ku ci japp nit da nga trompé wu nit man la wax ba ñew lek sa xaliss triyan nit mëna ñew wax ba jaar ci sa kaw parce que nit liñ mëna japp ci mom rek boy waxa parce que li ci biiram lu neubul mëno ko xam motax nak legi ko yebol def nank ci wax yi nit ñi ndax li ëpp ci nit ñi seen wax rafet na waye lañuy wax dafa wuté seen pass pass loolu lañu yalla bëgg jàngal fi